dellu si waat ah. kon nag sa doom ji bu yàlla dogalee mu tudd sëñ Fallou. kon nag sa doom ji bu yàlla dogalee mu tudd sëñ Fallou. mën nañu koo dëppaleeg sëñ Fallou Mame Cheikh Fall moo nee. nee na mën nañu koo dëppaleeg sëñ Fallou Mame Cheikh Fall. kon moo taxoon ma ne day nirul naqari waaye lépp mbégte la. waaw. loolu laa waxoon ci la ubbee woon wax. day nirul naqari waaye lépp mbégte la. ah kon nag sa doom ji bu yàlla dogalee mu tudd sëñ Fallou. kon nag sa doom ji bu yàlla dogalee mu tudd sëñ Fallou. mën nañu koo dëppaleeg sëñ Fallou Mame Cheikh Fall moo nee. nee na mën nañu koo dëppaleeg sëñ Fallou Mame Cheikh Fall. kon moo taxoon ma ne day nirul naqari waaye lépp mbégte la. waaw. loolu laa waxoon ci la ubbee woon wax. day nirul naqari waaye lépp mbégte la. waaye lépp jàmm la doon. jàmm la xéewal rek lay doon bu soobee yàlla àddina ak Allah. loolu nag waaw sëñ Fallou Mbacke tur moom waxoon rek. waaw nee na sëñ Fallou Mbacke tur moom waxoon rek. mënuma ku ma tuddee ma jox ko bu mbëbb de. mënuma ku ma tuddee rek nag ma dogal ko mbëbb na. waaye ku ma tuddee ku ne. waaye nag ku ma tuddee ku ne. waaw gàddu naa ko àjjana moom ñaari waay mais sëñ Fallou Mbacke ko wax te lu wax dëgg la. àdduna dund gi lu mu yàgg-yàgg day jeex. dund gi lu mu yàgg-yàgg day jeex rek. yoon yàlla noox mi dundoon suñuy atit. yoon ci yàlla nooxe mi dundoon suñuy atit. jóge na fi. waaw li am solo mooy. li am solo mooy. dund gu barkeel. dund gu barkeel. moom ak dundam gàtt na. sëñ Fallou mi ak dundam gàtt na. sëñ Fallou mi dundam gàtt na. waaye barkeel na nag. gàttul it. gàttul sax nag. waaye gudd na. ndax dund gu gudd. mooy di. soo fi bàyyi koo. bàyyi fi ay jeexital. bàyyi fi jeexital. te gis ngeen fii ci ay doomu aadama yoo xam ne. te gis ngeen fii ay doomu aadama yoo xam ne. wóor na leen ne. nit dund na téeméeri at. dund na téeméeri at. nit dund na téeméeri at ba bàyyi koo fi. dund na téeméeri at ba bàyyi koo fi. te kenn gisul ay mbokk gisuñu ñooñu. te ay mbokkam gisuñu mbooloo moomu gisuñu nit ñooñu. kon nag Baye Fall Séne te Abdoulaye Séne jëwriñ Mame Cheikh Fall ca Gambie. waaw ñu la koy siyaare. nee na sëñ Abdoulaye Séne sëñ Ba la koy siyaare di ko siyaare way juróomu jigéen bii soxna Ngone. ñu siyaare sëñ Fall. njabootu siyaare bu baax njabootu sëñ Modou Ablaye Fall Ndar gépp na siyaare sëñ moom mii nekk ci bopp bi nee na ma leen koy siyaare sëñ Fall. waaw nga xam ne moom dafa bokk ci njabootu Mame Cheikh Fall bokk ci njabootu Mame Saliou Fall ko waxoon léegi génn kër gi boo tuddee Mame Saliou tudd nga Cheikh Ibra Fall. sant bu baax ñaan yàlla fi dëkk xew-xew bi yàlla fi dëkk nee na sëñ nee na xew-xew bi yàlla fi gëj mu dëddoo leen jàmm alaxira ndax àdduna alaxira amit dàqal ko nag àddina yéen ñii di woy juróom yàlla na yàlla jox xorom yàlla doon leen xéewal yàlla doon leen xéewal doon leen kattan ci barkeb sëriñ bi maa ngi koy jaale dina bàyyi na fi soxna waaw nee maa ngi koy jaale soxnaam it maa ngi koy jaale soxnaam bàyyi na ko fi waaw tout tànk bi yàlla fi yàlla saxal amiin yaa rabbal aalamiin lépp lu koy juróom naaw waaw ba lépp loo xam ne rek amoon ngeen ko ci yaakaar amoon ko ci yéene amoon ci yéene ay naal ak ay naal tout tànk boobu mottali ko tout tànk boobu mottali ko ci seen kanam ci seen kanam ñëpp fekk bokk fekk ñëpp ñu bokk yàlla man yàlla ko def yàlla mën na ko yàlla ko yàlla waaw lii rek moo doon tànku sëriñ bi waaw dikk rek siyaar leen ko bu baax a baax waaw ne lii ni mu ko waxee woon rek lii moom barkeelu la rek barkeelu la dama bëgg rek barki sax mais dafa bëgg li nekk ci xol yi sedd guy ndax lenn lu mel nii lu ne doon jub glace la buy tàbbi ci xol bi bu baree te tegaloo léegi xol yi fiir loolu rek la ci jub jërëjëf waaw moom nee dafa bëgg barke sax fi nag nekk nag waaw jërëjëf waaw moom de Fall sax na fi ba nga ñëwee nañ xam ne sax na fi lii ëpp nañu lii nga nu defal ëpp nañu ndax sa waa kër ñëpp jiitu nañu te métti leen loolu ñu ñëw taxaw di sa taxawaay kon boo ndax xam na ne sa yoon bii ñëwoon nga fi waa kër Cheikh Fall gépp te mat nga ko sa kit nag ndax motoo jóg ci ndigal te kenn ku nekk xam na kuy sëñ Ablaye Fall Ndar ci diine islam sëñ Modou Ablaye tamit taxawaayam kenn ku nekk xam na ko yaakaar naa ne barki démb rek ba tey jii ah kenn ay rongañ feragut kon boo ko boolee nekk ci weeru koor bi ne ci liggéey bu rëy bi nga sëñ ba pare ànd ak sa njaboot gépp ñëw def ci temps bu toll ni temps bi nga fi def génn sa alal boole ko naat nu loo war a wax nga wax ko ñaanal mënoo weesu loolu nag Fall ma ne mënoo weesu loolu nag Fall